ak Njaareem ak am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi jugee ba am na ci ñoo xam ne ñu ngi jugee ba gars yi da ngeen may tuuti am na ci ñoo xam ne ñu ngi jugee ba Daaru Muxti yaa ngi dégg lu baax du ma 3 jours ñu ngi fii yaa ngi dégg lu baax ñu bëgg a déposé passeport yaa ngi dégg ñu ne chaque jour 50 personnes la ñuy jël 50 personnes nga convoqué ci région de Diourbel bi yëpp loolu du yoon ñu ngi wax sénégalais yëpp nag maam ministre de l'intérieur ci boppam la ñuy waxal Jean-Baptiste Tine moom mi nga xamante ne moom moo jiite te moom moo woote yaa ngi dégg lu baax moom moo convoqué ñëpp moo convoqué région de Thiès convoqué région de Dakar yaa ngi dégg wax convoqué région de Diourbel bi nga xamante ne moom fi la nekk di wax préfet bi nee na midi moo jot essence yi nii nee na sous préfet bi nee na lii nga xamante ne moom mooy dépôt yi jeex na te loolu du yoon lu man ñetti fan ñu nekk ko fi di jubbi daaru am ñoo xam ne dañ fee fanaan daga ay kidaas 20 000 francs yaa ngi dégg bu baax ñenn ñi yeewu 4 heures du matin am ñoo xam ne dañ fee fanaan ñu toog ba neex leen ñu ne affaire bi jeex na loolu yoon yaa ngi dégg bu baax ñu ngi interpellé premier ministre parce que am na ci loo xamante ne bu amee moom it am na ci pas de responsable premier ministre ñu ngi koy interpellé yaa ngi dégg bu baax Jean-Baptiste Tine moom su fekkente ne ñu ngi koy ñaan su fekkente ne moom mën naa fexe ba lii nga xamante ne maam moom lañ bëgg mooy suñu passeport yii nii maam ñu mën cee jot ci nañ ci war a jotee yaa ngi koy yokkal ñu ko mu defal ñu ko loolu rek lañ bëgg bëgguñu leneen loolu rek lañ bëgg ñun ñëpp am nañ ay gisaas fii mboolem ku fi taxaw am na gisaas yaa ngi dégg bu wax loolu rek lañ bëgg wasalaam